auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum mbokki Nguy, asalaamaaleykum mbokki Logique, asalaamaaleykum tund wi yëpp di daje ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sama sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu kilifa yi jotaay buñ ko tuddee mën nañ cee jiital borom dëkk ak imam yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, waaye nag jëlaat nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoo ñu yebal yëpp te nañ ci ñëw léegi teg ko ci loxol suñu wëllëre suñu soppee suñu sëriñ suñ tàq yu Seck ak suñ tàq Seck sàkkee ndaw yaakaar naa ne muy sama suñu sëriñ suñu bàyyi laaji Keba Wilane yàlla yàlla jéggal ko. di ziar ñi nga xam ne ni kilifa yi nga xam ñoo fi teew yëpp te ñoo xaawal lottu ci jaar ci seen tur ñoom ñëpp, waaye dégg nañ leen fii. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo yebal nag dalee ci ki nga xam ne mooy le président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ñi nga xam ne dañoo instruire képp koo xam ne nii mu ngi nekk ci Pastef bépp jotaay boo xam ne nii jotaay la boo xam ne day dajale mbooloo moo xam ci lu mu doon diine ak lu muy doon ñu war di ci teew. ba tax na bi loolu amee yaakaar naa ne le président l'honorable député Samba Dang ñi ko war a jotale jotale nañ ko ba mu ko jotee wax nañu ko ndaxte tey jii tamit ngeen bàyyi xel ne teewaayam moo tax nag démb barki démb muy fi woon, waaye tey dañoo xëy woo ki nga xam ne ni mooy garde Kunta nga xam ne moom lañ def barki démb boo Njaay def ko directeur PUDC. yaakaar naa ne PUDC ñu bëri dañ koy dégg muy loo xam ne lu am solo la rawatina ci gox-goxaat yi. wàllu courant bi ngay gis ni lu bari PUDC bi ci lañ ko jaarale, forage yu bari moo koy def, lu bari ay yoon ak lu bëree bari PUDC da koy def ci wàllu mbayam noor ak lu bari PUDC da koo yore. ñu dégg ko doomu Birkelane mooy garde Kunta muy koo xam ne fu ngeen gisaan Samba da nga ne ko fay gis. donc looloo tax bisu tey bii tey ay midi ci lañ nekkoon Dakar doon ko installé, looloo tax moom teewu fi. donc nee na mu ngi jottale cantam ak ngërëm ci waa dëkk bi yëpp rawatina daayira bi nga xam ne ñoo programme organisé lii ak sëriñ bi ak waa Nguy famille yëpp. waaye ci loolu ñu ngi fi ñëw fii ci Nguy ànd fi ak fekk fi suñu xarit suñu responsable de cellule muy Adi Ndaw dëkk fee ci Nguy Baay, mais également fekk mu ànd ak Samba Wilane ak suñu xarit Waly Kébé moom it ñu ànd ñëw fii ci délégation bi ak Mamadou Sow ak ñi ñu àndal yëpp. donc keneen ki nga xam ne moo wànq te war na teew mooy le coordinateur communal mooy mu ngi ci yoon nii ñuy wax ak yow nii, parce que man 18 heures moo ma tax a guddee sax def naa ko xaar ba timis passé ak mbiru oto boo xam ne nii xëy na du ci sa sago ko koy demee, donc ñu ngi woon Kaolack ñu ne kon nañ leen jiituwaale. waaye yaakaar naa ne xam naa ne lu guddi nee na dina ñëw fii fekk leen fii ziar leen. waaye daal sëñ bi da ngeen xam ne ak mbokk taalibe yi ñi nga xam ne ñoo yore daayira bi waa Pastef communal bu Ndionik ak Pastef départemental bu Tivaouane kontaan seen taxawaay rawatina ñi nga xam ne ñoo jiite Nguy famille am na ay kàddu yoo xam ne nii yëkkati nañ ko ñi ko war a jot dinañ ko jot. man nag li ma ci yokk ci wax ñi nga xam ne nii président wax na ko mooy ay baykat xëy na pour nga laaj leen par weer léeg-léeg dinañ jafee weeru dee nit doonte la téeméer soo bëriwul pour nga laaj ko mu génne ko. waaye man dama xalaat su fekkoon da ngeen def décembre bu jot mu am commission boo xam ne dañ doon daj même bu doon benn junni la wala ñaari junni par nit su ngeen ko dajalee ay millions yu bari la ci Nguy boo xam Nguy di fi nekk ci di fi yeewoo ci ay doomu aadama. xëy na weer nag amaana tey weer nga am ñaari junne weer ñëw ñaar fukk sax doo ko yore bu weer wi dee te li ngeen sos nii de yaakaar naa dëkk yu bëri mu ngi dox tey jigéen moo koy doxal. fu mel ni bayti tey soo ko demee parce que jëndatuñ ndox ma ñuy naan yëpp ci teel lañ ko jëlee te tableau solaire dafa nekk pompe yëpp ñoo ko defal seen bopp. waaye misaal mi doy na ci Nguy ambulance bi njëkk a jënd ci commune bi
bu ñëpp di tiitaroo nguy lañ ko jënd te waa nguy famille ñoo ko jënd kon loolu dafa nekk entre loo xam ne nii ñun duñ ca xaaral mais dañoo oo képp xam ne nguy da ci yor loxo mais également sax ku dëkkul nguy te dëkk ci commune bi te nekk leader wala muy yëngatu ci wàllu développement commune bi war naa yor loxo ci biir kuréel boobu nga xam ne ñu ci profité ci gërëm bu baax a baax suñu mag mooy Aliou Village nga xam ne xam nañ ci taxawaayam bu baax a baax ci liggéey boobu ak ñoom wax moo dëgg ñoom ñëpp vraiment loolu daal nekk loo xam ne nii lu am solo la parce que Mbuy du dëkk bu ndaw Mbuy bokk na ci dëkk yi nga xam ne ci commune bi ñeenti dëkk yi nga xam ne nii ci juróom fukki dëkk ak juróom-benn yi ne ci commune bi yi ci gën a mag ci lañ bokk te wax dëgg yàlla li mu manqué xëy na bari na parce que dëkk mel ni Mbuy tey li ñu wax ne bu dee ba pharmacie soo bëggee jënd benn paracétamol nga dem ba Ndiomi wala nga dem ba Kaffrine loolu wax dëgg yàlla loolu doy war la mais xëy na kilifa yi ko dégg ñu ngi fi dañ ko dégg dinañ jot nañ ci yaakaar naa ne représentant maire moom fi ñu koy nuyuwaale de passage suñu frère muy Mass Diagne ak El Hadj Amate bi ñu ngi koy profité di ko nuyuwaale bu baax si jotaay bi yaakaar naa ne appel boobu ñu wax ñëpp dégg nañ ko léegi ci dégg mooy ci wàllu lotissement yi nañ ci bàyyi xel bu baax parce que tamit dëkk soo koy tabax soo koy defar wala soo koy yokk da ngaa war a sóoraale barab yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo du kër rek mooy dëkk parce que marché da cee bokk hôpital da cee bokk lu mel ne ëllëg sax fu gendarmerie nekk fu police nekk fu lu bëree bëri yoo xam ne ëllëg donte ne ñun mën nañ ko ñàkk a fekk mais suñuy sët suñ ko sóoraale wut ëllëg day di jafe-jafe ci dëkk moo dal di ko mel ni Kaffrine tey soo gisee Kaffrine tey lañ fa def lépp lu baax daanaka ci commune bu kay yi la nekk mais nekkul ci commune Kaffrine loolu la ko waral mooy ba ñuy loti si dëkk ba lu bari daanaka ci dëkkuwaay nit ñi rek lañ ko defoon mais sóoraale woon ko li faral nga xam ne nii nit ñi ko di ko bokk di ko jëriñoo donc loolu mu nekk loo xam ne lu am solo la di sant bu baax ci jotaay bi xëy na guddi na waaye konoon kàddu yi dana gën a yaatu loolu di sant bu baax sëriñ bi ñu lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay également di la jaale kilifa yi nga xam ne nii ñoo wàcc àdduna si ginnaaw fan yi ñu gees ñu mën cee tudd rek sëñ Moustapha mu sëñ Saliou bi nga xam ne nii barki démb la génn àdduna ak xalif général Baye Fall ak kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu yëpp ci biir réew mi ñu leen koy jaale di ko jaal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf.
dama may tuuti rek ñun dañoo dem tuuti te yàlla rek tax sañantu sëñ Modou la ñun Serigne Babacar Mbacke moom sëñ Moussa moom sëñ Bassirou mooy suba waaye du doon dippee taawam bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Serigne Babacar Mbacke ñu jógee ba nekk ba Porokhane mu ne ma gisul guy bi ma ne ko waaw Mbacke bëgg naa ko de te am naa yëg waaye tey xëyu mu ne ma di nga ñëw. ñëwinu Serigne Moustapha Signane ak Serigne Malle Mouride ak waa Kër Laye yëpp ñu ngi ànd ak Serigne Moussa Ba ak Serigne Babacar Signane mais nga xam ne mooy suñu mag ñu ngi ànd ak Serigne Hassan Signane mais di doomu Serigne Malle Mouride ñu ngi ànd ak Mouhamed Gueye di doomu Cheikh Satou ñu ngi ànd ak timit nag sunu sëñ daara sëñ Cheikh Mouritani doomu sëñ bi la mu nga féetee fële ci gànnaar nekk borom xam-xam boo xam ne damay wax ne lépp lu nekk si ñun moo ko def si ñun ndax man moom laa fekki woon daal yi ñëwee fekk nañ fi Serigne Adi Wilane bi nga xam ne kenn la ci kër ga ak sëñ Babacar ak mboolem waa dëkk bi yëpp xam ne nuyoo bi suñu ko joxee Serigne Modou Fall Diagne mu yóbbuwaale kilifa dëkk yëpp rawatina doomam bi nga xam ne moo doon def conférence bi léegi di sëñ Alaaji Malick di sama xarit di beral nuyoo nag Serigne Mountakha Mbacke sama xarit sama soppi damay wax ne baax gépp baax bi ci gën a jafe mooy daraja te moom loolu la ko yàlla defal Fecewaan conférence bi ma leen di defal moom mii moo ko santaane di nuyu tamit Serigne Fallou Mbacke ak mbokk mi nga xam ne sunu kilifa la jógee fële ca Touba Saloum ak ki jógee Darou Mbane ak mboolem kilifa yëpp ñu ngi leen di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo jógee Buy Baay bis bi nag di ci am mbégte lool sawartaane bokk ko yéen ànd ko yéen ndax damay wax ne nguy li gën a jafe lañ am mooy nguy dolli ca murit ga waaye nguy tamit dolli ca tiijaan ga loola ña ko amoon ca mag ña moo ñu dul góorgóorlu laxasaayu foo déggaan ñeneen murit saadix ga àndu toon ci ak dëggal ak góorgóorlu moo tax saadix fekk ci waaye tamit buñ ne nguy murit dama wax ne laa xarwa ñi daje di fàttaliku di sant Serigne Touba ndax bu leerug Serigne Touba di yeewoo ci dëkk bi di Guy Murit ñi xool école yi gën a mag ci Sénégal di Al Azhar ñi samp ko fii ci dëkk bi di jàngal ndaw ñi kooku wax dëgg yàlla laa xarwa suñu sampee lu mel nii. ñu leen di ndokkeel bu baax ci bis bi Serigne Dame moo ñu yebal xam ne bu bëggoon a ñëwal boppam waaye xam na ni sëñ Aliou fi mu nekk rek doy na ko moo waral mu yebal ñi ñu ànd ak kilifa yi ñëw mel ni waxtu wi jot na kon xëy na foofu la ñuy tënk kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu